Alham Production. Allez, tiens, ensemble plus tardé, dañuy daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy le premier candidat bi nga xamante ni moo ñëw sur scène daal di yëngal scène bi kooku kan lay doon. Elzo bu yaayam mu nar a interpréter son Wally Seck symphonie. Yeah, Elzo, le numéro 14. Wow. Yes, allô, yes. Elzo. C'est comme les saisons de la semaine. Je sens une inodie, une anodie. Elle m'a soudi, ready now for me, ready now for me. Comme les seules couleurs de nos concerts, ce sont une anodie, elle m'a soudi, wow, wow. La vie a une monodie, de belles mélodies, des courants d'harmonie, suspendus aussi à ma symphonie. Elle chante, elle est vivante, toute pleine de vie. Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. C'est l'excellent vécu de tout le monde de nos mères. De nos reflets. Je les sens tout le temps. Elle m'inspire. Je me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Dis-moi, symphonie. Wow. Dat moet ik nu bekendata, kalau menembus yang depan, banyak kestu, aduna aja Kedok sax suka ngir nga tu bëri waaw ma def tekkute ko ngir mën koo jëriñoo si ASBDSB li ma topp dama bàyyi dëgg na ma duma ji tàyyi dina ma sonnal Amadou Ali Ndiaye mu doomi Yaali Ndiaye baayu Ami Ndiaye Yaali Kumba Faal Ndiaye naa roomi na tambay
tarder dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy yow le deuxième candidat il s'agit de Babacar c'est le numéro 8 il nous vient de Léona day way chanson bi nga xamante ni mooy la chanson de Momo Dieng Lima Jalal Babacar sur place il nous vient de Léona bon nga ni ma lépp benn xale bu ma fi nangu mu jaral ma dox guddi lépp lu ma am jaay ko crédit ndekki soo bëggee yow soo bëggee da ngay ni te bon nga ni ma léppoon benn xale bu ma fi nangu mu jaral ma dox tuuti lépp lu ma am jaay ko fii ndekki soo bëggee yow soo bëggee da ngay gisee waaw mu ni ma doon gisee yow da ngay gisee waaw mu ni ma doon gisee yow da ngay gisee effectivement ci téléphone bi gars yi nee nañ dañ ma mere ndax nga ñitu bàyyi maay bàkku ni na xam ni tumaay waaye li ñu mën a wax yëpp sama mbëggeel moom laa ci xool dañu war a xam ne mënuma ko jaay neex dama ko bëgg waaw ba ma nangu gisee ndax dama bëgg li lay ba ma nangu gisee dama ko bëgg sax bu la jege soo may tuwul danga koy foowee lépp looy sàggane daal keneen a nga toog mu jaral ko lu ne man foog nga sore ndax nga mën a xam sama mbëggee billaay foog ma nangu gisee man damay gisee billaay foog ma nangu gisee man damay gisee bu sàggan bu farloo koy mujjee guddeeg bëccëg ma lay woo yow de wuy woo ma fàtte woo ma yow de wuy woo ma fàtte woo ma man de topp naa la waaye yëguloo ma bëgguloo ma fàlliwoo man di topp naa la waaye mbëggeel ba ca biir yaa ko bëri doole di ko bëri yaay daan wàcc ma dama yuuti doole mbëggeeloo seen loxo jógul ay jóg seen loxo jógul seen loxo jógul seen loxo jógul ay jóg seen loxo jógul boo la defee gën ñëwal bàkk naa la ci cosaan bi nga bokk yax bu rëy ci pencu mag ñi lay ba woo naa la waaye wuy woo maay topp naa la waaye tontu woo ma man de wuy naa la sama jigéen man de topp naa la sama yëgoon ànd bi dafay gën a neex soo ma nëbboon dafay gën a neex man maa ngi misee xale bi lépp yërëm ma seen loxo jógul ay jóg seen loxo jógul boo la di wayal boo la di bëgg ay jóg saa yu ma yeewoo yow laay dëgg xalaat ma xool yow la muy jox des fois sax ma toog bëgg la fàtte jéem naa ko jéem mënuma ko dafa mel ni war a doon sa maay changé naa coiffure changé habillement lépp lu mu laaj def naa ko pour wan leen
ma jaral bëri naay du ma ko wax yëpp xajul ci buy yërëma soo mën a bon ànd bi dafay neex man maa ngi misère xale bi le yërëma merci. Merci beaucoup le jury, merci beaucoup Babacar, l'enfant chéri de Léonan. Alors ça a été un grand plaisir. Mais Gaï, vous êtes là, je pense qu'il y a des nos micros d'or. Vous êtes là? Mais vous êtes là où les gars? Je ne sais rien du tout. Merci beaucoup. Micro d'or, Miguel à travers Alham TV, la télé du Nord. Pour que vous suivez, vous l'avez c'est l'unique chaîne qui prône la culture et l'art ici au Saint-Louis du Sénégal. léegi dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy. Chinéra dañuy dem ci ki nga xamante ni moom moo di Chinéra bu nar a interpréter son Aïda Samb lu la neex. Merci beaucoup Chinéra, le numéro 2. Le numéro 2 qui nous vient d'Ndiolofène. mooy way chanson bi nga xamante ni moom mooy chanson Aïda Samb lu la neex. Merci beaucoup. Ana waa Ndiolofène ana waa Ndiolofène ana waa Cité Ñax ana waa Ndiolofène Cheira
beaucoup. Wow, Shakira. Merci en tout cas, ça a été exceptionnel. Shinera, Bunjolofen, Shinera, Bunjolofen. Ak bu Cité Ñax, ça a été vraiment dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy le jury chéri mi mu daal di joxe interprétation lu mu gisee xale bi. waaw ana Shinera ana waa Njolofen. Yes. Ani waa Njolofen. Yes. One, two. Ani waa Cité Ñax. Kon ñoo ngi fi. Waaw, d'accord. Donc une très belle prestation de scène. Voilà, donc juste liñ ciy wax mooy que ni à part faire yenn notes yi surtout booy tiré di jël ci hauteur yi. Allô, test. Loolu am na ci solo toujours def perfection wu notes yi. ak toujours comme ni ko grand Bouna waxee sànq di déglu musiciens yi dafa am solo toujours parce que groupe ngeen yow yaa nekk ci kanam mais ñoom tamit ñoom ñoo lay accompagner donc toujours déglu musiciens yi bàyyi gars waaw bon mooy ni ma ko waxee sànq rek mooy moom boo xoolee mi ngi way mi ngi ci Gambie mais problème bi muy am mooy problème mu kër parce que boo xoolee morceau bi ni ñu ko composé dafa am kër ci morceau bi am foo xam ni partition kër yi la loolu da koy manqué tuuti quoi moo waral Gambie di xaw tourner ci moom quoi d'après li ma gis quoi jaajëf. Merci beaucoup. Merci beaucoup Shinera. Merci beaucoup le jury. ci li nga xamante ni moom ngeen di jàngal ces jeunes di war a dugg ci li nga xamante mooy le milieu musique léegi dañuy jàll ci li nga xamante ni moom mooy le candidat Numéro 4. Il se nomme Izo. Ani Izo. le candidat numéro 10 il se nomme Izo il nous vient de Pikine ana waa Pikine tàccule ke bu baax a baax mais moom tamit day jël le même morceau de Momo Dieng mooy li nga xamante ni mooy li ma jaral la la même chanson que Babacar Izo moom lay jël le chanson de Momo Dieng li ma jaral la ils sont en place waaw soo yaa ngi nii gisuma la yes sir. Bëgg ni ma léppoon benn xale bu mu fi nëbboon mu jaral ma dox guddi lépp lu ma am jaay ko crédit ndeke soo bëggee yow soo bëggee dangay misère bëgg ni ma léppoon benn xale bu mu fi nëbboon mu jaral ma dox guddi lépp lu ma am jaay ko crédit ndeke soo bëggee yow soo bëggee dangay seer waaw mu ni ma doon seer yow na ngay seer waaw mu ni ma doon seer yow na ngay seer et puis di ma ci téléphone bi gaa yi nee nañu dañ ma mere tax nga ñëpp bàyyi mooy ba ko nee na xàmmeetu mooy waaye li mu mën a wax yëpp sama mbëggeel ma laa ci xool dañoo war a xam ne mënu ma ko jaay neex man dama ko bëgg waaw mu ni ma doomi seer man damay mi seer waaw mu ni ma doomi seer man damay mi seer mbëggee sax su la jegey soo moytuwul danga koy fowey lépp looy sàggane daal keneen na nga dox mu jaral ko lu ne man foo moo sorey ndax ma mën a xam sama mbëggeel waaw mu ni ma doomi seer man damay mi seer waaw mu ni ma doomi seer man damay mi seer
alalu ku sàggan ku farloo kay mujjeey guddee bëccëg ma lay woo yow de wuyu woo maay wuyu woo maay faale woo yow de wuyu woo maay faale woo man de topp naa lay waaye yëguloo maay yëguloo maay faale woo man de topp naa lay waaye mbëggeel bàjjo bi yaa ko bëri doole te boo bëree yaay daan wàcc ma damay wuti doole mbëggeelooy bàkk naa la si cosaan bi nga bokk yàq mu rëy ci peccu mag lay ba wooy woot naa la waaye wuy woo maay topp naa lay waaye yëguloo maay man de way naa la soo ma déggee man de topp naa la soo ma yëgee man ak yow dafay gën a neex soo ma noppoon dafay gën a neex man maa ngi misère xale bi le yërëm ma saa yu ma yeewoo yow laay njëkk xalaat lépp lu ma xool yow la may jox te fa sax ma toog bëgg la fàtte jéem naa ko jéem mënuma ko dafa mel ni yow naroo doon samaay changer naa ko pour changer abima lépp lu mu laaj man def naa ko pour nga xam ni yow li ma jaral bëri naay mënuma wax yëpp ajul ci buy yërëm ma soo ma noppoon ànd bi dafay neex man maa ngi misère xale bi le yërëm ma yërëm ma yërëm ma ana waa Pikine ana waa Pikine waa jaajëf Izo dañuy jox rek li nga xamante ni moom mooy jury bi ñu wax ci Izo. yes Izo waaw dafa mel ni andi nga waa Pikine yëpp de waaw bon man moom li ma man personnellement li ma ci mën a wax mooy que ni li ma gën a neex ci sa prestation mooy que ni woy nga woyu Momo Dieng waaye andiwuloo Momo Dieng ci kaw scène bi Izo nga andi ci kaw scène bi. merci. donc vraiment pour loolu malgré que am na ay peut-être ay notes yi nga xam ne yegguloo ci wala voilà mooy loolu mais andi nga sa bopp sur scène et je te félicite pour ça. merci. waaw comme ni ko Jérémy waxee rek indi na Izo quoi parce que moom la ñuy gis réellement xanaa un peu de faute bi muy mooy souvent bu ñuy way nañuy jox micro bi ak seen gémmiñ à distance parce que am nga noo leen koy téewee rek ñun ñuy déglu si duñu xam li ngeen di wax ngeen di bàyyi xel lool rek. ok après loolu rek laay gis. merci Izo. merci. Izo man sa dugg bi moo ma neex nu nga duggee si morceau da nga approprier morceau bi quoi da ngaa jël morceau bi ne du morceau Momo Dieng mais sama bos la. merci loolu da see am solo
parce que sooy jouer benn son da nga si war a nekk quoi ànd ak même esprit son bi xaw ma ndax comprendre nga fu may waxee. comprendre naa mais loolu nga def moom nice na. merci. que kii ma dellu soit que sama grand buuna lu mu wax soo leen di yuuxu si micro yi bu mu jege seen gémmeñ au fur et à mesure ngay yuuxu au fur et à mesure nga koy xëcc parce que après sonorité bi du doon exact quoi. c'est vrai ok c'est vrai. mais dans l'ensemble c'est bien. merci. en tout cas félicitations. Merci. soo continuer liggéey moom di nga dem fu sori. merci. Merci beaucoup Izo. merci From Pikine. beaucoup. waaye yaakaar naa ni dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy li jury bi wax ci Izo et c'est très important parce que ces remarques là ce sont des choses yoo xam ne kay noté yow mii di petite artiste nga mën ci bàyyi xel bu baax a baax je pense que ni bu ñu jógee ci Izo dañuy dem ci ñaar yi nga xamante ni da leen di boole ci même morceau muy ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Diop et Tatita. Mbaye Diop qui nous Tatita. vient Mbaye Diop qui nous vient de Gokhumbaye et Tatita qui nous vient de Louga. Louga. De Louga. Ils vont interpréter le chanson de Youssou Ndour ak Viviane et Gaye Xarma ayca si place. kon ñu xaar leen fii Mbaye Diop Mbaye Diop et ak Tatita. Tatita. Maximum d'applaudissements pour eux. Dajek pengir di monon Karma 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 ba sama xel kan matuy ba ma jot oto mi may xaar may ga dajek pengir di monon Karma Karma maa ngi seen sa baneex maa ngi gis ni nga war a dunde ak ni may dunde foog ma ni la Karma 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 sama xel kan maatu ba ma jot oto mi may xaar yaakaar dajek bëggeel gi ma doon Karma ba sama xel kan maatu ba ma jot oto mi may xaar ma yaakaar dajek bëggeel bi ma doon Karma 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 maa ngi seen sa baneex maa ngi gis ni nga war a dundee ak ni may dundee faw ma ni la Karma la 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 I'm damarer, I'm damarer, I'm damarer. Oh, I will wait for you. I'm still gonna wait for you. I'm damarer, I'm damarer, I'm damarer, I'm damarer. Jotai bi la dota, lu ma def ci temps. Yow rek laa ko def jotaay bi laa doon xaar ngir jóge ci yow ñëw ci man ngir jóge ci yow ñëw ci man moo ko yóbbee sobe man de teewuma ma rek laa ñëw gëm bëggee jóge ci yow ñëw ci man bëggee jóge ci yow ñëw ci man bëggee ni am ci yow
bànneex maa ngi gis ni nga war a dundee ak ni may dundee waaw maa ni la xaar ma la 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 Merci beaucoup Mbaye Diop, merci beaucoup Tatita. Tàccu leen ma xale yi bu baax a baax a baax. Vraiment, ce sont des jeunes qui sont extraordinaires. Mbaye Diop ak Tatita son bi ngeen jël moom yombul mais wane ngeen ci seen bopp surtout Mbaye Diop firi nga yaa gën a firi Tatita ci scène bi c'est une bonne chose parce que soo nekkee scène da nga war a firi wane sa bopp. Ok, je vous encourage aussi à beaucoup travailler surtout soo leen di jóg ci aigu yi ngeen gën koo jéem a maîtriser parce que la plupart depuis le début ba léegi ñu bëri loolu mooy seen faute quoi soo leen di yuuxu jéem leen def de telle sorte que ngeen atteindre note boo xam ne boobu ngeen di dem jëli ok te loolu liggéey la laaj nekkul rek déglu son bi mais da ngeen di liggéey Bouna xam na ci dara parce que day génn dem liggéey fu muy liggéey kenn xamu ko moom rek moo ko xam ak temps bu muy jël pour liggéey daa am solo ok su nekkee Bouna am nga lu ngay wax. waaw li nga wax rek ci Mbaye Diop mi ngi firi mi ngi firi ci kaw chaîne bi Tatita yow foo jógee Louga ah Louga nga jógee Louga cuune dëkk fa de ay ndaanaan na fa dëkk ah Mbaye Diop dafa firi ci kaw scène bi xam nga mi ngi dégager li mu am quoi comme li nga wax d'après ndax morceau bi nekkul morceau bu facile quoi nekkul morceau bu facile parce que ki ko way du cuune bon boo continuation rek jaajëf merci bon man dama leen di féliciter yéen ñaar ñëpp merci Tatita ak Mbaye Diop yëpp parce que comme ni ko gars yi waxee c'est pas du morceau bi nga xam ne morceau bu yomb la et puis yéen tamit da ngeen ci boole beneen difficulté mooy da ngeen ko def duo ku ci nekk ci ñeneen ñi dafa ñëw jouer moom kese morceau mais yéen ñaar da ngeen bokk morceau bi donc loolu dafa am solo benn difficulté la de plus boo xam ne am ngeen ko te neexoon na ma trop harmonie bi nga xam ne yéen ñaar amoon ngeen ko bien vrai que compétition la mais amoon ngeen benn harmonie yéen ñaar ni ko gars yi waxee nag aigu yi moom bu ngeen ci yéeg da ngeen di fexe nu ngeen jëlee notes yu kawe yooyu mu juste loolu rek la et puis présence de scène bi surtout ci Tatita voilà nga gën a nekk à l'aise sur scène voilà xam nga ni nga sañsee ni mu yanjee nii nekkal à l'aise rek quoi. merci beaucoup. Merci beaucoup le jury, merci beaucoup Mbaye, merci beaucoup Tatita. Mbaye de goxu Mbaye, Tatita qui nous vient de Louga. En tout cas, ça a été un grand plaisir de recevoir ces jeunes talents.